Son Excellence, Monsieur le Président de la République, Bassirou Diomaye Diakhar Faye, jël na roplaan ba jëm fi nga xamante ne moo di États-Unis d'Amérique maanaam United States of America voilà mu ngi war a yegg 14 heures Amérique ñu wax ko fa teeru mais président surtout li ko fa yóbbu mooy ne dafa war a participer ci 79e assemblée générale aux Nations Unies ñu war fa waxtaanee développement durable jàmm ci àdduna bi coopération internationale président ndax dina jël kàddu féddaliwaat position Sénégal ngir ñu def promotion wu valeur wu jàmm valeur wu àndandoo ensemble suñu biir et tout donc président dina fa def discours bu am solo incha allah mais loolu bu weesoo président de la république xam naa ne bu muy dem am na koo xamante ne jot naa waxtaan ak moom ndax dañ ko boole woon yàggul dara ne ko président yow daal saay boo demee am na koo xamante ne mu ngi fii dafay noggatu gars yi voilà donc Assane saay bu demee Ousseynou moom dëgg yàlla fu mu toll nii ñuy nekk ci dëkk bi yëpp seen xel dalul daal ci boor bi ak ci boor bee fu mu toll nii ñëpp a ngi naan kon waa ji day dem bàyyi fi keneen ki nii ci réew mi fii nii ci jamono jii nii voilà ñun ñu ngi koy xalaat di ree mais am na ñeneen ñu koy xalaat di lox voilà ma gisoon rek vidéo bii nii seen conversation ñoom ñaar man ne naa leen ko baaxee rek. léegi buñ ma xasee bul wax buñ ma tooñee nag bul wax wala buñ ma saaga bul wax kenn du la saaga. waay Samba.